arrêté ministériel comme ni ko Aliou Sarr defe woon ci gouvernement Macky Sall jël arrêté ministériel ginnaaw bi Jamra porté plainte contre ñi doon jaay Jakarta ci école yi naan jus de fruits la ndeke dañ ci rax sàngara ma ñëw mu def arrêté ministériel portant interdiction sur l'étendue du territoire de tout dosette alcoolisée Jakarta salañ namp bi loolu lay fayda alors ñun ñu yaakaaroo ne nag bu wooy tëdd liste ba nangu récépissé yi dana def arrêté ministériel portant interdiction de toutes les associations góor jigéen ak lesbiennes à partir de telle date loolu lañ doon yaakaar waaye amul lu mu wax naan liste bi nangu naa sécurité bi xoolal waxi xale yooyu la sa sécurité lu mu ñuy jariñ ba ñuy rëq ndiggu formation yi 25 ñu xaw yi seen tour en 85 amoon nañ sécurité ça fait quand même 41 ans année sécurité gañew ñu leen alors sécurité bi li ma ko doon doyee du leneen lu dul ba ma wax ne 650 la ñu te ay animateur télé ngi ci ay vedette du showbiz ay faux oustas ay banquier bi moom daanu na moo weer sax animateur u télé bi ex ñoo doon weerante seen biir alors ma ne leen nag diggante bi 2019 ba léegi 650 yi changé na parce que am na ñu tukki am na ñu dee am na ñu tuub am na ci ñaar ñu tuub ñu ma xam Serigne Makhtar Diop Muxsin bu Ndar jàmbaarul islam boobu tuubal na ci ñaar léegi dootul 650 635 la yooyu laa doon liggéey góor jigéen ñi ne du egg di woote di saaga di nangam ak di ma bëgg a fiir ak oto fële sa bopp koñ ma alors waaw xam nga tali bi dafa yaatu ci fële si weti jumaa ji romba ngeen fa alors léegi man bu may jëndi fruit pour soxna si parce que dafay suivre régime soriwul j'y vais à pied ba ma jëndee téye sama mbuus di ñëw ak tali bi ni mu yaatoo waa ji jógee donc oto yi di ñëw ni beneen voie bi nii waa ji jógee ci voie am mel ni lu def demi tour riir wut si ma li ma may chance mooy dama def 2 pas en avant mu am benn plateforme benn camion looloo nekkoon obstacle sama diggante ak moom ma ne xëy na chauffeur bu def fausse manœuvre la dafa dérapé waa ji ba mu ñëwee nag ba toll sama hauteur daal di wàcce vitre bi mooy ki den nag place chauffeur bi encagoulé yow yaay dugg suñu affaire yaay ñuy bëgg a yàqal dinañu nangamtaan daal di jaar fu bon nee ma nag ndéem am nga ay mbokk demal nga tàggoo te nga def sa testament le temps que may réaliser mu ne fërër dem waaw loolu dana am ba noppi may jaay rëy alors que nous sommes dans un état où tous les citoyens ont droit à la protection de l'état alors moo tax maa ngi gërëm Mame Seydou Ndour le directeur général de la police nationale di gërëm ki ma booleel muy l'adjoint du commandant de la brigade d'intervention polyvalente di le lieutenant Mbaye Thiandoum awuma dara lu ma leen reproché def nañ seen liggéey correctement Sonko taxaw naan maa leen wax ñu retiré sécurité bi il nous a déçu ce Sonko là c'est un clin d'œil malsain bu naan góor jigéen yi ka leen doon sonnal futti nañ ko amatul sécurité loolu mooy góor jigéen yi ñëw leen moo tax nous le tenons pour responsable lu góor jigéen yi def contre benn waa Jamra Sonko am na ci une responsabilité morale et juridique voilà kon nag la ñu yaakaaroon ci régime bi amuñu ko ñoom dañ doon xas Macky Sall naan ko dafa nekk porteur d'un agenda LGBT ba ñëpp ànd ak ñoom ci loolu gëm ko Macky Sall dem na récépissé yi ci agenda bi la bokk ana récépissé mu ngi valable ba léegi wala valable mu ngi valable kon l'agenda est plus que jamais actif PGA bi parliamentarienne for global action mooy syndicat wu assemblée nationale yi te Sénégal bokk ci ñoo daje ittewoo je le dis clairement parce que du waxu Jamra la protection et la promotion et la protection des adeptes LGBT loolu lu fa Sénégal di wut agenda la ana agenda boobu dañ na moo ngi fi ba tey code de la presse article 18 lan la ñu wax daal di ne désormais journaliste bu ñu gisati wala animateur wala leneen ngay développer benn argumentaire boo xam ne dafay stigmatiser nit ki sur la base de son ethnie de sa religion de son sexe et de son orientation sexuelle yoon dana dal ci kaw si agenda bi la bokk ana moom du dañ dindi nañ ko mu ngi fi ba tey kon la fi Macky Sall bàyyi woon ci agenda PGA bi protéger góor jigéen yi assemblée nationale code de la presse bi wax ne animateur bu ñu tudd dégg ngay tudd góor jigéen mën nga ci am problème
récépissé yi nga xam ne góor jigéen yi am nañ ko di ko ndamoo di ci def ay njublang nettali naa yëpp ci ambassade yi mu ngi fi ba tey foofu lañ doon sënku. mais dogguma la papa nag wax lu amul. naan dafa bëgg a génn liste bi waaw amul droit génn balaa nga naan nit ki amul droit man ma manifester une intention wala taxaw ko wala jëfe ko ne dama koy génne. Or c'est faux. wax naa ko sànq Jamra n'a jamais dit ça au contraire dama doon wax réseaux sociaux yi mënuma leen ko jox pour la bonne et sainte raison nettali naa la Cité Fadia kooku de justesse lañ ko soxee bu ma génnoon liste bi nu muy mel. voilà tey article 319 bi nga xamante ni état bi bëgg na ko modifier pour que tey ki nga xamante ni mooy borom ñaari tur képp ku ñu si jàpp ñu mën la teg ay daan 5 ans ba 10 ans est-ce que tamit loolu nekkul loo xamante ni aussi. Jamra fi jëkk a def déclaration rafetlu certains aspects de cette mesure def nañu communiqué wax nañu dañu ne ay tur bi criminalisation renforcement des sanctions pénales pour ñan tur bi amul solo c'est le contenu qui nous intéresse contenu bi mooy léegi les infractions qui sont nommément visées dugg na mu di doo waxatuñu ay actes contre nature c'est vague parce que góor jigéen yu bari bu ñu defee seen njombe ci porox ndolo boobu la ñuy jaar ci mariage bañ doon takk mbaaw en 2009 fa la ñu jaar mariage bañ doon takk dans la nuit du 25 décembre 2015 à Kaolack te dara fekku leen ci fa lañ jaar lesbienne ya demoon caare leew na dóor benn attaqué benn kër ne dañuy dóor lesbienne ndax pourquoi mu di leen trahir fa lañ jaar alors kon article 319 bi baat boobu amatu ci léegi dañuy citer nommément les infractions qui sont visées l'homosexualité le lesbianisme la zoophilie et la nécrophilie kon loolu wax naa ne Jamra kontaan na ci ma ne deuxièmement toujours ci projet de loi bi gouvernement bi adopté le mercredi 18 février Jamra am na satisfaction ci augmentation des sanctions pénales parce que bu njëkk bu ñu la jàppee yaa ngi risqué woon entre un mois à 5 ans mu doon plafond ba dindi nañ ko léegi juge bi mën na yéeg 7 ans 8 ans 10 ans loolu approuvé nañ ko wax nañ ne tamit sanction financière yi mu ngi déparé woon 100 000 plafond bi di 1,5 million plafond boobu dindi nañ ko juge bi mën na ko yéegal beaucoup plus 8 9 10 millions et enfin nous avons dit li tax ñu gën a ànd ci projet de loi bi état bi adopté en conseil des ministres le 18 dugal nañ ci la Jamra yàgg di kaas la notion d'apologie et de financement apologie mooy lépp lu leen di kañ lépp lu leen di glorifier t-shirt LGBT banderole arc-en-ciel ay bracelet ay miniature ay lépp lu mu mën a doon loo xam ne dafa leen di promouvoir yàgg nañ ko wax léegi dugg na on a exprimé notre satisfaction financement bi fépp fu góor yéen amee xawaare grand théâtre Sorano ñoo ñuy ñëw daan baatare c'est fini kuñ ciy jàppati ngay financer ay xew góor jigéen ngay financer ay séminaire u góor jigéen ngay financer lu mu mën a doon te góor jigéen yi ñoo ko organiser te nga xam ko daan ba ñuy teg góor jigéen nañ leen daan kon loolu moo ci ne ma daal di ko rafetlu man maa ngi doon séntu si Sonko mu ne way Jamra ànd naa ñun waaye amul dara naan nangu naa sécurité nangu sa sécurité du jàpp wàññi yow ni nga koy xeexee peut-être ak ni ko gars yi di xeexee nekk na loo xamante ni képp kuy sénégalais bëggoo mbiru góor jigéen est-ce que tamit yow nekkul da nga ci fees ba ci ba ko politiser moo tax tamit politiser mooy lan parce que ñu ngi zone la nga ànd ak Mimi Touré beneen photo Mimi Touré affaire góor jigéen laa doon wax ak moom déedéet bul tombé ci piège yu gars yi Mimi Touré réeroo bi amoon au sommet te ñoom Sonko ak Diomaye moomuñu nit ñi na Jamra doxoon diggante Diamacoune ak Sidi Badji te moomuñu nit ñi na Jamra doxee woon diggante Ablaye Wade ak Macky Sall te moomuñu nit ñi waaw loolu rek laa doon dox mais jotewul dara ak affaire góor jigéen alors ba nga xam ne loolu am na su ne maa ngi nangu sécurité bi ma di ko fàttali ne ba ñuy xeex franc-maçon xam nga franc-maçon moo gën a dangereux góor jigéen là les loges maçonniques sont en général dañuy am connexion avec des organisations criminelles ay reykati nit nañ waaw kon ku am koy ragal reykati nit bi wala saagakat bi ndax góor jigéen saaga rek la am ak làmmiñ bu ñaaw ñële ay reykati nit nañ kon koy ragal waaw kon ñële nga xam ne ils sont associés à des organisations criminelles fang lañ génn seen liste génn nañ ko bii li tax génnuñu ko boo ko defee xale yi dinañ jóg créer des brigades d'autodéfense rey ay góor jigéen ci boobu lu ñuy wax Jamra joxe liste bi moom mi Sonko moo koy jëkk a wax day boobaa day naan lu tax Jamra di joxe liste bi
alors kon nag maa ngi leen di gërëm. sama question moo doon le fait que mu ne ñoom genre bu mu nekk opposition bi moo xam que ni moom bu nekkee président day criminaliser nga xam ne mooy homosexualité tey mu toog mu wax waxi durcissement nan nga ko jàppale. waaw balaa ñuy wax waxi durcissement kii di waxi politisation dafa ma koy fàttali ne te du tiitaru nag nous avons été là sur les 125 organisations socio-religieuses à avoir déposé un projet une proposition de loi de criminalisation de l'homosexualité maa ngi leen di jox date bi pour ñi ko bëgg a vérifier dem assemblée vérifier ko c'était le 6 mai 2016 comme que di diggante bi fekk na suñu député am nattu parce que y a eu son accident mortel du 6 avril 2008 amatuñu député parce que moom moo criminalisé woon yamba beeg cannabis beeg tout alors léegi nag ñu daal di on s'est rabattu sur un député de rechange muy Amadou Mbéri Sylla alors foofu lañ njëkk a déposé suñu projet de criminalisation léegi ana politisation parce que booy déposé proposition la foo koy déposé marché Sandaga wala Mbëbës assemblée waaw mu déposé ko assemblée ngeen ne dama ko politique. day ñëw ci question suñu waa ji. lu mu wax lu mu wax léegi. le fait que moom Sonko. opposition mu wax que ni bu nekkee président dafay criminaliser li nga xam ne mooy homosexualité. tey toog ñu wax waxi durcissement maa ngi dégg aussi ñu ne dafa mel ni dañ la convoqué suba. déedéet convocation ça n'a rien à voir dama am suma benn jarbaat bu ñuy wax Pape Makhali Ndiaye événement 2021 2024 yi xam nga famille yu bari loru nañ ci waaw moom itam loru nañ ci dañ ko tëgg bal mu am double fracture au tibia le 12 janvier 2024 fii ci Sicap Liberté 5 kër seen kër en face station BRT manifesté wul tojul Auchan yàqul dara da doon ñibbi këram di gis ay doomam taxaw ci buntu kër gi mu leen dugg leen boobu manifestant yaa ngi xeexoo ci mbedd meeg alkaati yi fa mu taxaw di pousse xale yi pour ñu dugg ci kër gi fa lañ ko fekk tëgg ko bal réel voilà léegi nag ñoom enquête yi commencé na ba ñu woon nit ñi moom yaayam newul fii mu nga France ñu di ko wax Rokhaya Keita xam naa ñoom ñu enquête xool ba xam ne am naa lien de parenté xale bi ñu woo ma et pour d'autres raisons mais à titre de témoin voilà loolu la waral ñu convoqué ma ci convocation bi loolu. voilà kon loolu dégagé leen ko waaw léegi yow nga ne durcissement yi dafa jëkkoon wax ne dafay criminaliser génn na ci waaw léegi waxi durcissement la wax bon durcissement bi au moins wax naa ne y a des acquis parce que il faut être honnête waaw doo jóg rek yore sa patu peinture bu ñuul lu état bi def rek nga ne baaxul ñun on n'est pas des nihilistes kon nag li ñuy yokk sanction pénale yi rafetlu nañ ko amatul plafond de 1,5 million mën na romb li ñuy yokk dégg nga kii bi nu mu tuddati alamaan bi dematul sanction yi de 5 ans la woon 5 ans moo doon plafond bi waaw léegi de mën na dem ba 10 ans alors alamaan yi 1,5 million moo doon plafond bi léegi mën na dem ba beaucoup plus ba pare na dugal nañ la notion d'apologie et de financement ko xam nga kon wax naa lu rafet ci ñoom waaye Sonko jóg fay ma safaan wa comme il a l'habitude de le faire nee na magistrat yi ma ñëw magistrat yi une partie c'est des corrompus ñu ne société civile nee na c'est des fumiers waaw ñu ne presse bi ñu ne une partie de la presse c'est des vendus ñu ne waaw les leaders de l'opposition nee na c'est des résidus waaw Jamra nag dugg na ci liste bi nee na waa Jamra eh bien daf ci am kenn koo xam ne dafa yaakaar ne yàllaa ko jox pouvoir dégg nga moom cote pour que mu am droit ak sañ-sañ moom kenn di wax ci mbirum góor jigéen boobu la ñu sànni léegi mais on l'attend de pied ferme parce que ñun suñu combat bi moo ko mag fuuf wax naa ne ba ñu créé Jamra il avait que 9 ans nekk école primaire di jàng ABCD ñu bari ñu xeex Jamra dee nañu sànku nañu bàyyi ñu fi et le combat continue en tout cas li wóor ba wér mooy dëkk bu tedd bi Bamba tëdd Maodo Baye Niass Baye Laye nous avons la conviction que ku fi bëgg a tolérer góor jigéen wala daganal fi góor jigéen incha allah yow yaay torox incha allah. merci beaucoup. ci la par rapport ak sortie Ousmane Sonko bi. waaw mooy le fait que mu ñaawlu kii dossier médical privé. ñuy jël di ko publier. waa Sonko lu mu bëgg ay animateur télé ay showbiz xale yi def ndiiraan topp leen ñu amee doomu jàngoro bi te xam ne am nañu doomu jàngoro bi jàpp doomu jàmbur jigéen ju baax bokk ci famille bu baax xam nga ne am nga doomu jàmbur be dem ñaan ko jabar ñu may la ko c'est un acte criminel ndax wóor la ne di nga ko wàll moo tax Jamra ngi encouragé
l'incorruptible procureur Saliou Dicko di encourager le Moudjahid El Kabir, le commandant Abdoul Aziz de la brigade de gendarmerie de Kër Massar. Fermeté bii ñu am ci dossier bi na leen Sénégalais yëpp jàppale parce que pour la bonne raison que ñu bari dañ def ne woon dañ koy patam-patame rek comme scandale yi ma la doon wax classé ko sans suite. Procureur ne non damay yokk chef d'inculpation yi te def na ko léegi à part acte contre nature yokk na deuxième chef d'inculpation muy association malfaiteur à part boobu yokk na ci trafic de drogue parce que ba ñu demee perquisitionner seen kër fekk nañ fa drogue yokk na ci blanchiment d'argent mais surtout pour tontu sa question yokk na ci mise en danger de la vie d'autrui ndax fekk jàmbur surtout talibé yi nga xam ne yàq nañ seen àdduna 13 ans 14 ans 15 ans parce que c'est des pédophiles ñu bari ci ñoom nga sol ko doomu jàngoro bi te nga tey ko alors c'est un acte criminel waaw kuy dem di wër di sol doomu jàngoro nit ñi ñu ne kooku bu ko kenn wax dara bu ko kenn tudd loolu la Sonko wax de bañaa tudd pour nit ñi mën ko moytu alors ba tax na kon maa ngi masalu jabaru les 26 personnes yi ñuy jàpp yëpp 26 góor jigéen yi di leen conseiller ngeen dem defi test de dépistage te na mu gën a gaawee et encore une fois je termine en disant que gàcce ngaalama le procureur Saliou Dicko parce que ginnaaw bi mu yokkee chef d'inculpation yi dafa am ay avocat wu góor jigéen yu doon def pression pour que dossier bi ñu acheminer ko vers les juridictions ordinaires correctionnelles wala flagrant délit Saliou Dicko ne maa lànk ñu ne ko nooy def kon mu ne dama koy dénk le juge du premier cabinet d'instruction bu ko defee mu jaarale ko mu yóbbu ko instruction jaarale ko ci même procédure que toxkati yàmbaay ak reykati nit yi alors loolu nan na sañ ko ne duñ ko wax dinañ ko wax monsieur le premier ministre fii daal